الذي وسعنا برحمته الشاملة وبلغنا بمنه الأزمنة المباركة الفاضلة. نشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدًا عبده الأمي الأمين ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، معشر المؤمنين والمؤمنات، لقد أظلنا قبل أيام شهر عظيم من أشهر الله الحرم، إنه رجب، وما أدراكم ما رجب. يكفيه قدرا ومكانة عند الله أن جعله من الأشهر الحرم التي عظمها سبحانه وتعالى وفضلها على باقي الشهور. يقول الله عز وجل: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. نفعني الله وإياكم بالقرآن المبين. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، عباد الله، إن شهر رجب الحرام فرصة لتجديد التوبة والصلح مع الله، وفرصة لأداء الحقوق ورد المظالم إلى أهلها والصلح مع عباد الله، فرصة لتجديد الصلة مع أمهات العبادات كالصلاة في وقتها ومع الجماعة. شهر رجب فرصة لتهيئ هذه القلوب بزرع الإيمان فيها وسقيه استعدادا لشهر رمضان المبارك. قال ذو النون المصري رحمه الله: رجب شهر الزرع، رجب شهر الزرع، وشعبان شهر السقي، ورمضان شهر الحصاد، وكل يحصد ما زرع ويجزى ما صنع. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين آمين. bokki jullit yi, noo ngi sant yàlla mi nga xam ne ci yërmandeem ji nga xam ne matale na lépp ci lañu boole nun ñépp ñu dugg ci biir yërmandeem jooju. mu jotal itam ay xéewalam ci nun ci jamono yoo xam ne yu ñu barkeel la, jamonoy ngëneel la, te jamono bii ñuy waxe bokk ci di jamonoy rajab. noo ngi seede ne amul benn buur bu dul yàlla, di seede ne sayyiduna muhammad ab jaamam la, mooy yonante bi nga xam ne ku ñu wóolu la, di yonante bi nga xam ne dañ koo yónni ci mbooleem mbindeef yi. ginnaaw loolu, bokki julli di noo ngi leen di dénk sunu bopp ñu ragal yàlla. sunu borom mi ngi wax ci suuratul baqara ne: yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, ragal leen yàlla dëgg-dëgg ragal ga yàlla ci moom, te na ngeen góorgóorlu ba bu ngeen di faatu na ngeen yóbbaale seenu njullit, seen lislaam na ngeen ko yóbbaale. tomb bi ñuy waxtaane tey nag day aju ci wormay weer wii ñu nekk di weeru rajab, ñu di ko wax ndeyu koor ci wolof. bokki jullit yi, xam ngeen ne weeru rajab teru na, bokk ci weer yi nga xam ne yàlla da leen a warmaal, di weer woo xam ne ngir xamle ko dina doy sëkk rek. weer wi doy na ko sëkk daraja ak wàccuwaay fa yàlla bim ko boolee ci weer yi ñu warmaal, te mooy weer yi nga xam ne yàlla da leen a màggal gënal leen ci yeneen weer yi ci des. loolu boo demee ci suuratu tawba aaya 36 ma ngi cee wax ne limu weer yi fa yàlla fukk lan ak ñaar. loolu di loo xam ne yàlla moo ko bind ci téereem ba di lawxul mahfuuz. bis ba nga xamee ne ci la bind asamaan yi ak suuf yi, ci la bind itam weer yi doon fukki weer ak ñaar.
fukki weer ak ñaar yooyu nag am ci ñeent yoo xam ne yàlla da leen a tànn warmaal leen màggal leen itam digle itam ñu warmaal leen te màggal leen ndax cee teg ne loolu mooy diine ju jub ji na ngeen fexe nag ba bu leen tooñ seen bopp ci weer yooyu inna iddata shuhuri inda allahi isna ashara shahran fi kitabillah yawma xalaqa alsamawati wal ard minha arbaatun xurum dalika addiinu alqayimu fala tazlimu fihinna anfusakum ñeenti weer yooyu nag aaya bi tuddul yan weer la ci biir fukki weer yi ak ñaar waaye ci xadis lañu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral boo demee ci saxiixul buxaari yi jële nañ ci ku ñuy wax abi bakrata radiallahu anhu mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna zamana qad istadaara ka hayatihi yowma xalaqa allahu alsamawati wal ard alsanatu isna ashara shahra minha arbaatun xurum salaasun mutawaliyat dul qicdati aw dul qacdati wa dul xijjati wal muharram wa rajabu mudar alladi bayna jumaada wa shaaban kon ci hadis boobu ci la ñu yonent bi leerale ñeenti weer yooyu sunu borom di junj ci aaya bi nga xam ne tudd naa ko léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni jamono ji day wëndeelu comme nim meloo comme nim ko baaxoo xam ngeen ne jamono day wëndeelu weer wu dem bis bu dem beneen topp ca waxtu wu dem waneen topp ca guddi gu dem waneen topp ca at mu dem waneen topp ca noonu la koy toppee di wëndeelu rek noonu nag la baaxoo dippi bi nga xamee ne sunu borom bind na asamaan yi ak suuf si yonent bi daa teeteg ne at mi fukki weer lañ ak ñaar fukki weer ak ñaar yooyu nag am na ci ñeent yu ñu warmaal ñeent yi ñu warmaal ñett yi dañoo toftaloo mooy zul qida ñu di ko wax diggiw tabaski ak zul hijja ñu di ko wax tabaski ak muharram ñu di ko wax tamxarit am ci boo xam ne nag dafa beru muy rajab moo nekk ci diggante jumaada thaniya ak shaaban moo tax waykat ba tënkoon ko ci aw bayt ne du qidatin du hijjatin muharramu wa rajabul fardi shuhurul xurumu kon bokki jullit yi sunu boroom moo digal jaamam ñi képp koo xam ne fekkee na ci benn ci ñeenti weer yi nga xam ne tudd na ko ne da leen a warmaal sunu boroom moo leen digal ñu bañ cee tooñ ñu bañ a tooñ ci weer yooyu moo tax sunu boroom wax ci aaya ba ne fala tazlimu fihinna anfusakum bu leen tooñ seen bopp ci biir weer yooyu ba sax ci biir at mi yépp la sunu boroom di tere ku tooñ nag ñaare foo ko toppee ci sa jëmm lay dellu moo tax mu ne bu leen tooñ seen bopp waaye nag tooñ gi gën a tar ci tooñ yi nga xam ne dinañ ko tooñ sunu bopp mooy di topp sunuy bànneex ak di xotti wormay weer yi nga xam ne yàlla da leen a wormaal ci def ay bàkkaar ak ay moy loolu tooñ gu rëy rëy la goo xam ne sunu bopp lañ ko def waaye itam ñu bari ci nit ñi dañuy sàggan lool ci lu mel ni weer yi ñu toll duñ ci yeewu mukk sàggan rek nekk ci seeni bànneex ak la dëppook seen bakkan ba faatu ñëw ndax nit ñi dañoo mel ni dañuy nelaw waaye buñ faatoo rek yeewu nit ñi dañuy nelaw ñoom ñépp waaye ku ci faatu yeewu annaasu niyaam ida maatu ayqadu te itam nag saa yoo xamee ne dig boobu agsi na réccu day wees sunu boroom mi ngi wax ak nun ci suratu zumar li tàmbalee ci aaya 55 ba aaya 59 di leeral jaamam ñi lenn ci ñi nga xam ne dañoo tooñoon seen bakkan dañoo tooñoon seen bopp ci àdduna ba dee ñëw ñu tàmbali di réccu tàmbalee ci wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an yaatiyakum al'adabu baghtatan wa antum la tash'urun an taqula nafsun ya hasratay ala ma farrattu fi jambillahi wa in kuntu la min as-sakhirin te booba day fekk réccu weesu kon nañ góorgóorlu bu baax a baax ci suñ kem kattan ci lun man ci lu baax ak di wattu itam ay tere yi di wattu itam tere yi rawatina ci weer yi ñu toll te weeru rajab wi bokk ci rawatina nag tooñ gi nga xam ne sunu borom da ko cité ci biir aaya boobu ne bu leen tooñ seen bopp ci weer yooyu tooñ sa bopp wax naa ko léegi
mooy xotti war may weer yi ci mooy yàlla ak topp bànneex ak yu ni mel. waaye itam bu leen tooñ seen moroomi jaam yi, bul jalgati ci kaw benn jaam, bul jël àq benn jaam ci weer yépp, waaye rawatina nag ci ñeenti weer yi nga xam ne weer wi ñu nekk da cee bokk di weeru rajab. ndax tooñ ay lëndëm rek lay jural boroom yawmal qiyaama. fa inna zulma ittaqu zulma fa inna zulma zulumaatun yawmal qiyaama. noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci ab xadis bu wér a wér, nee na wattandiku leen tooñ, ndax tooñ ay lëndëm lay jural boroom bu yawmal qiyaama. bokk yi nag bu fekkee ne dañoo wax ne def bàkkaar ak mooy yàlla ak tooñ day gën a tar di gën a rëy mbugal lool fa suñ boroom ci biir weer yi nga xam ne dañ leen a warmaal, loolu dañ ciy dégg ne itam def ci lu baax day gën a bari tiyaaba ëllëg akub yool ci biir ñeenti weer yi. maanaam ñeenti weer yi ma lim te weeru rajab wi bokk ci, muy weeru rajab ak weeru diggiwu weeru ndeyu koor ak weeru diggiwu tabaski ak weeru tabaski ak weeru tamxarit. ñeenti weer yooyu def ci lu baax dañ koy ful lool ful gu baree bari ëllëg yowmal xiyaam. ni nga xamee ne def ci ab safaan noonu lay rëyee bàkkaar ak mbugal ëllëg yowmal qiyaama. kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. moo tax boo demee ci tafsiru ibnu abbas noonu la leerale fala tuzlimu fihinna anfusakum. dafa wax ne laa tazlamu anfusakum fi kullihin. fukki weer yi ak ñaar yépp bu leen ci tooñ seen bopp. waaye nag suñ borom daal di beral nag ak jagle ñeenti weer ci biir fukki weer yooyu ak ñaar ne weer yooyu moom da leen a warmaal. dafa màggal itam warma ji nga xam ne am nañ ko ba tax na def ci bàkkaar mooy gën a rëy mooy gën a màgg def bàkkaar ci yeneen weer yu dul yooyu. naka noonu itam def ci lu baax yooyu. kon mbokk yi nañ bàyyi xel ne weeru rajab occasion la boo xam ne dañ cee war a yeesal suñu tuub, yeesal ci itam suñuy jëf yu baax suñu digganteeg suñu borom. occasion la itam boo xam ne dañ ci war a joxe àq yi, rawatina àq yi nga xam ne moo dox suñu digganteeg suñu moroomi jaam ñi, delloo ci tooñaange yi, yiwanal suñuy digganteeg suñuy moroomi jaam. waaye weeru rajab itam occasion la ngir yeesal suñu kóllëre ci suñu digganteeg suñu borom ci jaamu yàlla yi, rawatina lu mel ni julli ci waxtoom ak di ko joxe ca mbooloo ma. waaye itam weeru rajab weer la woo xam ne occasion la boo xam ne dañ cee war a defar suñuy xol, fexe ba jëmbat ci ngëm yàlla, roose ko ci itam nàndal ko ci ngir waajale ko weer wi nga xam ne moo nekk ci kanam di weeru koor di shahru ramadan al mubarak. moo tax ku ñu wax Zunnun al Misri yu rahimahullah daana wax ne weeru rajab day weeru njëmbat la. maanaam dafa mel ni mooy weeru ji. baykat bi xam ngeen ne bu ruujee ba noppi day ji, waaye weeru rajab ci la ñuy jiyee ci xol yi pas-pas bu dëggu ci imaan ci ngëm yàlla ak sellal. waaye itam weeru baraxlu di weer wi ci topp ci la ñuy roose loolee ñu jiwoon ci weeru rajab. weeru koor nag ci la ñuy góobe la nga xam ne moom lañ jiwoon ci rajab wi doon ko suuxat ci baraxlu wi di saabaan. waaye ñu witt nag meññitam góob li nga xam ne moom lañ ci doon def ci biir weeru koor nga xam ne weeru xéewal la. kon daal mbokk yi xutba bi dañ koy tënk ci ñeenti tomb yoo xam ne lépp day aju ci war may weeru rajab. tomb bi ci njëkk mooy nañ ci wattandiku tooñ ci mbooleem ay xeetam, mbooleem xeeti tooñ yépp nañ koy wattandiku ci weer wi. ñaareel ba mooy nañuy màggal weer wi di ci bëri li jëf ju baax. ñetteel ba mooy nañuy warmaal weer wi ci yeesal ci sunu tuub ak yiwénal suñu digganteeg suñu borom ak suñu digganteeg suñuy moroom. ñeenteel bi nag mooy ñu warmaal weer wi ci jooxe àq yi nga xam ne moo doxoon suñu digganteeg suñu moroom yi jaam ñi. yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.